loxo ca kaw de ana soppe yoon ca la Muhammad xayri xalqillah xayru xalqillah Muhammadu Rasulullah yaay ndey Maryam yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah Cheikh bu Jóob yaa baax yaa ay sama doom yaa baax moo tax mu dem ci weer wi di weeru Muhammadu Rasulullah du azar sa yaay dem ci weer wi di weeru xayri xalqillah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah yaay ndey Maryam yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah ay sama doom am di ma ca bam si di ma ca cal Abdourahman borom ñetti junjung ye sama ma baax jafe woon na ndox ba ndox maa ngay baawaan di dem Muhammadu Rasulullah na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullah ay waay ina mama sam nabi ina mama Masalun sifati kalinasi kama masalan ujuma sabna bisawajo dukan kudul Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah anta bismawai ana ni fi dana bëgg yoon ca Muhammad Muhammadu Rasulullah sabatunu wajar la ilaha illallah anta misawai man moom dong lay way kullu fadin fatna tas illa nabi yalla duwa na ñëpp def ni Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Abdi Maga Bom Sidi Maga Jalle Abdurrahman borom na dunya ya sanange ku sok mampu loxo ca kaw ku bëgg mampu jogal taxaw ca kaw lu magal borom Njaasaan ana soppe mampu Sidi Bekay Kunta borom guddi gu mag ge Sidi Bekay ya baax turando Abdi Maga Bom Sidi Maga Jalle waa mari ana soppe mampu ku jóg yàlla nga fekk mag jamu ko Abdi Maga Bom Sidi Maga Jalle Abdurrahman borom nga ci junjung ye boy sen Njaasaan ngi dafa woon na ndox mampu ya fi julli ba ndox maa ngay baawaan di dem ndox maa ngay baawaan di dem jëmu jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammad bako man sama doom sagartu min rusli illa basharati ay biyaw sabna bi sawajo du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah tatahawai ani ni fi dana bëgg yeen ci Muhammad kataba Cheikh Bujo sa sobe waay la ilaha illallah tatahawai Sidi Ali
way tatabaha way moom yon cala Muhammad tataba yay nay marem yalla na jey yonen la ilaha illa tatabaha way ku baax mu ne ñu joy ko tataba yay nay yalla na jey yon cala Muhammad bikalu sur wa tasmad aliyaw wa bada gonna book Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah wa badal wujud karim jalla Muhammad min karim abawai krama anani book Muhammadu Rasulullah la نحسبul alaji bab sama waji نحسبul huda bil huda ay khaladat anu jawma jawsa bilay jumna ya Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah habazawai ya gëna bëgg yott sama Muhammad apa zaid sunu farim anta fi Cheikh bu Jóob sama doom bi sawa ajoge du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah magam doom am li ma ca bom ay sama doom sidi ma ca jalle magam doom Abdurrahman borom na te ñu sama doom yaa ngi ni sa yaaya baax sa baaya baax bi nga nekk tout tànk nga daan ñëw di fekk gamu Tiwaawan doon xale bu ndaw a toog sama jiw bi xamoon nga ni dina am ndam ci Muhammadu Rasulullah ko sama loxo ja kaw te tabaha wooy sama turoo doy waaga te tabaha jawañaay jaata ma waaja digal usur wa tasmaat aliyaw wa bada sam nabi sawa ñoge du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah ko badani lu tuddi men moom yonent bi min karim abaway ay way Muhammadu Rasulullah qasabul hulla ay khalada qanu jama jawsahu bazan shuwa kabiyati ma rasma damay delu ginnaw moy kashamsun kabir asfarat am laylatul qarar laylatul mawlid lazi man yamaka yujal Muhammad laylatul mawlid lazi mo jara tandal laylatul mawlid lazi mo jara